li jaaye garab yoo xam ne meññagut mbaa bu meññee itam agul ci góoral bu jënd garab ya dal ngay moom meññet ma wala yéegus dagan nag chartu foo sartam nga lil baayi ñeel aji jaay ja wal bay xu jaay ga maf suuxul lu ñu firi la bii ci moom ci lu wàq yi ca la am dëgg-dëgg ndegam nag suuf sa kenn góoralu ko maanaam mooy lañ ca ji saxagul bañ di ko séen mbaa garab ya meññet ma kenn góoralu ko bu jaaykat bi ne damay jaay taati garab yi mbaa damay jaay suuf si waaye damay sartaale ne meññet mi maa koy moom wala mbéy mi ci suuf si maa koy moom loolu du baax ndax li la wax léegi mooy ki jënd te fekk na loolu àggul ci góoral moo war a moom suuf saak lañ ci jiitu saxawut moo war a moom garab yaag la ca meññ te àggagul ci daytalu góoral wa xaquduhaa fasub meññet ma al ibbaaru mooy góoral fi simaari bu dee ca meññet ya wa zarhu mbay nag an tudrikahu mooy bu ko mënee jot al absaaru bët ya day wax dëgg-dëgg yi góoral mu ne la bu dee ci meññet su garab ga meññee ba nga xam boo ne jàkkaarloog meññet ma la cay taq na ca garab ya la cay daanu na loolu mooy góoralu meññet bu dee mbay nag biñ ko jiyee ba mu sax ba boo ne jàkk séen ko muy séen la sax loolu mooy góoral ga tàndarma nag moom ak góoralam mooy niñ ko waxe woon léegi jël ca tóortóori gu góor ga def ca gu jigéen ga kazaliki ni xalibul ardi lu ñu wëlbati suuf maanaam lu ñu labouré suuf li ma butaaxi ñeel na aj jënd ja duna tiraatihi ci dul ak sartam fi ibtiyaahi ci jënd ga kuy jënd suuf fekk ñu labouré ko dañuy jàpp ne kiy jaay bu fekkee néewu la damay bay ba noppi kat door laa jox suuf si ndax labouré naa ko noppi fekk na mu labouré mu jékki-jékki jaay la ko te waxul dara dañuy jàpp ne kon yaa moom suuf sa labouré gëm ko labouré itam jëndaale nga ko waaye nag bu la sartalee ne la daa lay jaay suuf si waaye daa ko xas labouré faaw daa koy bay ba door ko jébbal ba tey kon loolu ay wéy ba tax mun naa wax xalibul ardi ay al ardu al maqlubatu bil harsi duna badrin huwa lil mubtaahi wala kalaama lil baa'ihi fii wa bihi al amal haysu lam yushtarat al qalibu lah wa annahu yantafiu bi sarhihi thumma yusallimu al arda lah ba'da dalik fa in sharata dalika kaana lahu shartuhu wal maa ndox ma in kaana ndem nekk na yasiidu di dolliku wa yaqillu te muy néew foo bay xuufoo jaayam nga lay sa yaxillu du dagan li jahlihi ngiru ko réeréem su fekkee ne ndox ma daa neexut a takk ci na muy génne léeg-léeg mu bari léeg-léeg mu néew kon duñ ko mën a jaay ndax kon jaay lu ñu umpale lay doon bu dee nañu am contour boo xam ne moom lu marqué rek koo ko fay loolu kon xam nañ lañ ko cay jaay waaw bu dul loolu la nga xam ne ndox ma na muy génne te def léegi mu sotti lu bari léeg-léeg mu xel yi tuuti duñ ko mën a jaay ca noona ndax jaay lu ñu umpale lay doon moom lay wax naa yaani an al maa allazi yushtara kulluhu aw juz'un minhu fa in kaana yaqillu taaratan wa yaksuru taaratan uxra fi faslin waahidin wala yuxiitu al baa'i'u wala al mushtari bi xaqiiqati dalik fa haza bayhuhu laa yajuuzu lil jahli bi miqdaarihi wa amma in kaanat al qillatu fi zamani sayfi aw fi sinil jadbi wal kasratu fi zamani shitaa'i wa sinina al qisba te wa kullun min al baa'ihi wal mushtari ya'lamu dalik fa haza bayhuhu jaa'isun wala gubaara alayhi wa shartu ibxaa'i al mabiihi sartu desal lañu jaay rëxëwal muy ak tayle bi samani njëgg siwal usul ndara cosaan ya iqtarana lëkkaloona bil manhi ci ak aaye waxeele waxeef na nag bil jawaas ci dagan Muhammad tafaqa saa yu ñu dëppoo fii wadahihi ci ak tegam xind amin fukk ñu wóolu mutlaxan ak lu man di am boo dee jaay mu jëm dele nga bëgg a sartal nag ki ngay jaay ne ko damay téye kat li ma lay jaay bañ àgg ci dele ba nga fay ma door la koo jox loola bu fekkee du suuf
dool yu taq ci suuf moom day araam diis ko sañ. bu fekkoon ne nag suuf la moom ñëpp maase na ci ne sañ nga ko di ko jaay suuf ne ko ndegam dele sàngam nga may fay bala ma laa jox suuf si dañu àgg ci dele ba nga fay ma ba noppi. waaye bu fekkee du suuf nag moom diis ko sañ. am na ñu ne nag bu fekkee du suuf waaye yow miy jaay doo ko téye da ngeen di seet ku ngeen wóolu yéen ñaar ñëpp ngeen teg ko ci loxoom mu téye buñ àggee ci dele ba te kiy jënd fay kookee doore yëkkati la mu doon jënd jox ko am nañu ne kon dal nay dagan. di taalifkat bi waxe moom teqaliwut jaay ga jëm dele ak jaay ga ñàkk jëm dele waaye wax ji gën a wóor mooy bu njaay ma doonee njaay mu teew nga xam ne danga koo jaay mu war laa fay fi saasa sañ ngaa téye li nga ko doon jaay ne ko dama indi njëgg ma door la koy jox nga xam ne bu indi njëgg nag nga door ko koy jox. léegi ñu aaye léegi mooy bu njaay ma jëmee dele waaye bu fekkee ne njaay ma jëmul dele daa war a fay fi saasa kon sañ ngaa téye li nga ko doon jaay bu mu indi njëgg nga door ko koy jox. sarabina yaani أن شرط البائع على المشتري أن يبقى المبيع رهنا بيده أو بيد أمين حال كون المبيع غير أصول. إذا كان البيع لأجل لا يجوز إبقاء المبيع رهنا عند البائع. وأما إذا كان البيع على الحلول فللبائع أن يحبس المبيع بالثمن ولو لم يشترط ذلك على المشتري. كن ففي كلام الناظم تفصيل علمته. وإذا هلك في هذه السورة فمنه البائع ضمان الرهان. فكون نك ne boo koy jaay te war laa fay fi saasa te fayagula dañ ngaa téye la nga ko doon jaay ba mu fay la demee nag di jëli njëgg andeegu ko far la nga ko doon jaay sànku ay mel ne yow lañ la tayle woon nag sànku boobu àtte lañ koy àtte. وقيل يجوز وضع المبيع رهنا عند أمين مطلقا أصولا كان أو غيرها. الأصول لا خلاف في إبقائها رهنا ثمن عند البائع أو عند أمين، وإنما الخلاف في غيرها. وضعها تحت يد أمين جائز على المشهور، عند البائع ممنوع إذا كان البيع لأجل، وجائز إذا كان على الحلول. وجائز أجدقا في الدار جاي كر يستثنى بدي في ستة سكنا دكي بها كرغا سنة لطول أت أو أدنى مبالو كويس غنان بدي جاي كر xam na nga koy jaay ci mu fay fi saasa moo xam day jëm dele sartonte kii jënd ne ko naa bu njaay mu dogee naa ko téye at waa nangami weer door la koo jébbal juboo ca loola loolu dara nekku ca. mushtaril asli ji jënd cosaan shiraa'uhu ndëm ga tamara meññet ma bu la salaahi ci njëkk feeñu jiw ga ay sun aji dagan la fiimaa ci la nga xam ne ishtahara siiw na jëndee ay taati garab te nag mu am meññet mu ñu góoral nga xam ne dañoo waxoon ne meññet moomee aji jaay ja bokk moom. léegi nag ba nga jëndee taat ya mu woon meññet ma ne woon meññet bu fekkee àggul ci tàmbalee ñor am ca lu mel na war a mel bis ko sañi jaay ne waaye yow nag ndekam yaay jënd taat ya ba soo bëggee jënd meññet ma doonte tàmbaliwu te ñor itam ñu la may jënd meññet moomee. te bu doon nag koo xam ne jëndul taati garab ya deesu ko may mu jënd menn meññet moo xam ne tàmbaleegu te ñor ba am ci lu mel na mu war a mel. يعني أن من اشترى أصلا من الأصول المثمرة أولا ثم اشترى تلك الأصول المؤبرة قبل بدو الصلاح فيها ذلك جائز مطلقا فيما اشتهر من أقوال ثلاثة.
الثاني المنح مطلقا عكس الأول. ثالث التفصيل بين قرب شراء أصلها يجوز وإلا فيمنع. wax ni mën ngaa jënd meññeen moomee te fekk tàmbali guta ñor wax lañu sukkandikoo. am na ñu ne déedéet ko sañ ñu teqale ne bu fekkee ba nga jëndee taat ya ba ngay jënd meññet moomee sorewut dafa jege kon a dagan, waaye bu fekkee diggante ba daa sore kon du dagan. wasarhu mbay ma fii daalika ci loolee mislu shajari kem garab ya la. waaru jooxa waaye deetu dellu nag intu sab ndéem def koo jot ak jiyee til mustari jëm ca aji jënd ja. boo jëndee suuf itam fekk ngay jaay bay ba mbay ma sax ñu waxoon ne jaay suuf sa moom mbay ma. mu ne gannaaw ba ndegam yaa jënd suuf si rek neexee waaja jaay la mbay moomee nga xam ne gis nga ne tàmbaliku te ñor mbaa dara, waaye ndegam jaay na la suuf si ba noppi rek neexee moolbatiku jaay la ci kaw ci xeetu mbay. ne lii mu wax ci taati garab yi suuf si nga xam ne bu taati garab yee njëkk a jënd rek taat ya suuf sam na ngaa njëkk a jënd rek suuf sa gannaaw ba nag nga jënd meññetum garab ya, wala bu dee suuf sa gannaaw nga door a jënd woon ci kaw. bu ne loolu dagan na rawante na kon nag nga war jëndandoo yaar yëpp, mel ne jaay garab yoo xam ne am na meññet mu tàmbaleegu te ñor ngeen juboo ci mu daal lay jaay yeeg meññet mu yëpp, wala mu lay jaay suuf soo xam ne ci sax ba nopp bañ koy séen a bët mu far la jaayeen loolu lépp rek benn yoon. loolu ki natt waliwul ne lu mu ci mën doon nag bu ca jiyee dalee yow mi jënd doo wax ne day dellu ci ki ma jaayoon mu remboursé la dara ca njëgg. wax naa wadarhu fi shiraa'ihi bi shajar fi ljawaaz ala almashhur wa min baabi alawlaa aljawaazu ida ishtara alshajara ma'a thamarihi wal arda bi sarxiha safxatan waahida. كلا الصورتين لا رجوع للمشتري على البائع إذا أصيب الثمر أو الزرع بجائحة لأنهما تابعان لأصلهما. ملك جاي أب موميل غابكوك فادنا دغنا بالصفة كملو يتني ولا جس تقدمت جيتونا بمعرفة ولا قض منسنا te loo xam ne nii fa bërëb yi waxaale wax ca dëkk boobee mbaa barab boobee. ndegam wax bu leer a leer ñu ngi jàkkaarloog moom nag kay jaay moo koy melal moo xam keneen mbaa boog fekkoon na kiy jënd moo kiy jaay ñu bokkoon ko gis te boobaa léegi xam ne ni moom soppiku kon juboo ca jaayante ga du wàññi dara, moo xam suuf la moo xam leneen la. ñàkkam fa ñàkk a teew moom demee ni ñu wax nga xam ne kiy jaay koy melal da koy wax a wax ba mu leer ba mel ni ñu ngi jàkkaarloo moom doon nañu gis ko gis boo xam ne boobaa léegi xam ne ni sotti ko wu fi jaayante ga wàññiwul dara, ñàkk ba loola ñàkk a teew du ca wàññi dara. sax mooy bu fekkee ne dañ koy jaayante jaay bu dog, nde bu fekkee ne dañ koy jaayu xiyaar, maanaam ki nga xam ne mooy jënd bu demee ba gis ko ta ko mu wéyal jënd bu ko neexee mu bàyyi. loolu moom kon ñu sart buñ cee wax dagan na. moom lay wax naa yaani an bay'al ghaa'ibi hadlisil haqdi wa anil balad man kaana aw ghayra yajuusu ala sifatil haadirati la ayyanati ka annahu mushaahadun sawaa'un kaana alwaasifu lahu albaa'i'a aw ghayra ala ru'yatin saabiqatin yataghayyar ba'daha wala laa yataghayyaru ba'daha 'aadatan bi an laa yakuuna ba'iidan jiddan. haaza izaa bii'a 'ala al-luzuum fa in bii'a 'ala al-khiyaari bir-ru'yati jaaza bilaa shart.
wajaa dagan na shartu naqdi sartub teewal njëgg fi mashhuri ci lañu siiwe mushtarin aji jënd nag yadd manu dana warlu mooy dana garanté il jumhuri fa mbooloo ma jaayante bu dee suuf la ne koo gisoon te xam ne boobaa léegi mënu fee soppiku jaay manart ne jënd da nga may fay léegi su fekkee ne it keneen mooy wax du mel gisuñu ko woon waaye ki koy melal du bokk kiy jaay keneen mooy wax na suuf sa mel ñu koy te noona ba tey kon kiy jaay mën na ne danga may fay fi saasa nga seetlu foofu ne jaaykat bi sal faaw dañ may fay fi saasa moom melal am mel bu mu doon moom miy jaay na doon loolu mooy bu dee suuf bu fekkee wala leneen la lu bokkut ak suuf nag ba xam sori na fa am soriwu fa bu fekkee soriwu fa loolu ni doxum ñaari fan rek la ci yooyee jamono xam du suuf itam mënees na jaay téewu fa te du kii jaay sart ne dañ may fay fi saasa jaayante nag jaayante goo xam ne nit ñi téewu fa ñu ci wax daje na ca jënd di àggu ci ko nag far loola laatu anak garanté am na ji mooy garanté maanaam moom mooy ñàkk lu may daa way jaay ne ko li fekk may dem ba jot ca kat yaa garanté am ñu ne déedéet safaan bala aji ci boppam mooy garanté lu may daa sartante woon ak koy jënd ne ko nekkuj itam man la génn naa ci rek moom la wajaasa shartu naqdi fi lxaqaari alladi biiha xalfi aw ru'yati saabiqati ida kaana alwaasifu gayra albaaixi ala almashhur jaasa shartu naqdi fi gayri alxaqaar in qabla alyawmayn ma biiha mustawfiyan lishuruuti in talifa qabla qabdihi ما لم يشترطه على البائع وقيل من البائع ما لم يشترطه على المشتري والأبي جاء دغن لا الشراء جندغ من هجموم بما الهدة بلمومي أجي warlu gàddu ga ba responsabilité ba fii maa ci la nga xam ne yushef na ko jënd dagan yow mi nga xam ne loo rek al ajnabi yu mooy daa jublu ne yow jënd mi dañ lay jënd loo rek nga sartanteeg ka nga xam ne moo lay jaay ne ku man kat jënd saa bopp dañ may jënd loo waaye nag garante nga xam ne lu ci mën nga siqal amanteel doo joteeg dara ak ki ma yónni man rek lépp man ngay jëflanteel ki nga xam ne moo la yónni di la jëndloo am doyloo nga ma ba man maay jëflanteeg ka may jaay kon mal la ci ma di naqari ci man ni may jënd ci fi waaye duma nangu nga dellu ci ka nga xam ne jënde siraawu foofu boo toppee yaa maxnaa yooyu al mushtari aji jënd ji rek gàddu waaw ba tey day firi jaay suban daal di amee te moo di ab jaambur wax koy jënd ne ko lii ma lay jaay day dañ ma koy loo rek waaye man nag mën na maa gàddu responsabilité bi nga xam ne daal lu ci mën di am man ngay ma seq ko yow waaye ki may loo yoonam nekku ci wa yaani annahu yajuusu li rajuli an yaya li xayrihi niyaabatan an tazima alhuhdata ala nafsi fi raahu la aw yabiihu lahu ala an yaltazima alhuhdata liman ishtara la fa nabiyu mushtarin ala kulli xaal
fi kalaamin naazim muxtamilun li maanayayni ab dog la fi bayhil xoroodi ci jaay xeeti marchandise ya bi ci yére ya wa saairi shilahi ak mboolem xeeti njaay ya muy marchandise buñ ko masaa wax lu lépp lu bokkut ak wurus ak xaalis waaye moom nag ci nim jàngalee wal wi ñuy jaay fii marchandise waxoon moom la teg fee rek lu bokkut ak loola moom lay tudde marchandise bay xoroo bi jaayub marchandise ya xoroo bi jëndi ay marchandise in xusida ndéem jubloof na tax dum ak wottante buxoo te mbir moom ateem ba yarot mooy dana dikk baandu ci gannaaw ba rek fa in yëkkul ndéem dana nekk ba saay yeddin di loxoog loxo fa ika naka loolee dagan la kada ak nu mu man di fasoo marchandise ñu lay faye marchandise dañ koy tudde taxaawud wala muxawada du foofu dong suuf mu lay jox suuf itam lay tudd jox ak jurit noonu mooy jaayante dis xale marchandise lay joxe te marchandise yaar yëpp dañuy bokk di teew moom anam guñ cey aaye léeg-léeg ñu bokk aw xeet ak ñu ñàkk aw xeet ñu ñàkk ab te ñoo ci yemoo nu ngeen ci jëflante rek dagan na na nga xam ne marchandise yi dee teew bu fekkee ne yaari marchandise ya teew yaar yëpp jëm àpp lépp tudde ibti dayni bit dayni wa in yéen dana nekk mu ajjalan di lu ñu àppal wa taxtalif day wuute ajnaasuhoo xeetam ya fa tafaadulun diitug ëppaate uni fa di tereef ko uni fa daal maxnaam mu ne a indis ya benn ba day teew benn ba jëm dele yaari xeet yu bokkut lañu xam ne bokkuñu xeet te nga du wàññi dara nga di ko jox ko ràbbi coy moo ci buñu ràbbi ci wëttéen xam ne bu xeet bu dew ay jëm dele ëppaan wàññiwul dara rawante ne nag bu fekkoon ne yaar yëpp day teew kenn nag ëppaan dara ndegam nangu nañu ëppaan tega ci ndi bi ñàkk a teew rawante na kon yaar yëpp di teew xeet wa min zaaka ci loolee bi jinsin ci ndi aw xeet lil ab ci ab diir moo ñu teewal la fii ci moom tafaadul appante faqat te mu doy ci yi xeet la koy joxe ci marchandise ak la koy joxe ci marchandise xeetu wenn wee benn bay jëm dale yemoo ciy baax waaye bu ëppaamee rek benn waa bu kenn benn léegi di xar nag daru dee xeeñ ko yaar te dafa njës dolli ko ca su fekk njëkk a joxe moo joxe yaar te xam dee xeeñ jox ko benn dong dañ ko bi joŋ leen la nga neexal ko ndax day neexal kii jox ko yaar ko su weer yu deexee mu jox ko benn xam ne moom daal am benn rek ci bu weer yu deexee ko soxal te mu jàpp di xaar benn boobee lim bëgg
ñu jàpp ne kee jël yaar ya te nangu na bu ñu àggee ci weer yu deexee neexale na ko benn ci yaar yi dox moom mu garantel ko ne ko bu weer yu deexee faaw nga am benn bi soxla woon la sababul fa itafaala ka sawbin min xariirin muajjalin bi sawbayn ila ajal fal manhu li salafi bi ziyaada wal xasu ka sawbayni min xariir muajjalayni bi sawbin minhu ila ajal fal manhu ayt li xillati damaanin bi joolin a isa taxtalifu ndara ndéem dafa wóote almanaafihu njariñ ya yaari marchandise ya ñoo bokk wenn xeet waaye dañoo wuñ lool mel ne tuñ wenn xeet loolu nag lu bari la mel ne bu doon ci oto yi orkaat oto yi nga xam suuf wala oto yi bagage rawat yu mag yi mag xam lépp xeetoo la waaye te loolu lu mel noonu moom daañu nangu lu ëpp benn oto te lenn la jëm dele ndax jëree wuute ba mel ne bokkutuñu wenn xeet kon mu jox ko ci R4 suuf oto bi tibb wala mel noonu ci bu weeru dara teew benn oto bu mag di xaaru dara nekku ca salam ba nga waxoon nañu waxoon boo doon ci salam wuuteeg la ngay wut lu bañ a bokk wenn xeet waaye nag su njëriñ ba mel ne duñ wenn xeet moom dara nekk doon ci fas yi fasu course fasu takk sare voiture mbaa fasu bay ca tool ya wuute ay njëriñ kon dana nangu jaayal koy joxe benn fas teew kenn ko la muy joxe du teew yin déddi ñeel ak jaayaat xabla xabdin ci njëkk ak ngëp maanixun jenn aji tere marchandise moom ko jënd jotagoo ca way bëtik jaayaat ko dañu bañ nga defee ne moo xeetu ñam tig neen ni ki loo jënd waa ñu fayat ak lu ko nuru doo ko te jotoo ca bu doon bari na marchandise ndaxee jaayaat ko te fekk na jotagoo ca teqale bu fekkoon ne kis mi te jotagoo ca mu jaayaat ko day am ay teqal yoo xam ni walla dina ñëwaat feneen mooy bu di ko def fukki tomb ak ñaar jënd nga ko jotagoo nga jaay ko nag ku bokkut ak kala ko jaayu loolu moom lu mën dagan na moo xam na nga koy jaay ci koo ko fay la teew mi teew wala day jëm de du ca dara wa bayhu jaayu marchandise jaay suñ aji dagan la bil maali ci alal xalu ci teew mi teew mooy ci wàccuk njëgg fi saasa wa ilal aajaali ak jëm ca dele ya ay marchandise ñu lay faye lu bokkut ak marchandise maanaam wurus xaalis mbaa aw ñam mbaa jur koy jënd rek baax na leen neexee muy njaay teew nga xam ne ki jënd day fay fi saasa leen neexee mu jëm dele waaye dele ba na nàññiku te bañ a sori bu ëpp ba mën yokk yowal bëti maa loo xam yu fiitu dana rawale chet meloom wa kon du warlu la bi usan ndare fu fi xam ne diggalee fu doon lëxoo ñeel ko seet ba xam da nga jënd am dooj wëlbati nga yëkkatee ko xool nag far ci daanu yàqu fekkee amoon nga ci ndigal xam leen seeta mu ne la waaw kon ci itam du la